adduna ak alaaxira adduna ab jaarukaay la, alaaxira di ab jëmukaay fañ jëm war faa sax. waaye ngir mi ab jullit di sóobu nag ci ñaari mbir lay tënku, mooy moo xam ne adduna ab jaarukaay la, ëllëg mooy saxukaay mu xamit ni wala alaaxiratu xayrun laka minal uulaa, mooy ëllëg a gën tey. jullit bi daal ci ñaari yi lay tënku, day xam ne fii dafay jaar waaye fële la jëm, mu xam yit ni fee mu jëm moo gën fii. bu boobaa xam gi mu xam ni fii dafay jaar, li muy jëf ci àdduna day jëf yi ku fi jaar di jàll. aw yoon des na ko defar, des na tali bi ba mu baax, waaye lépp nag tali bi defaruñu ko pour tëdd fa di nelaw, dañu ko defar pour jaar fi jàll jëm fële. naka noonu àdduna kon loo ciy def na doon loo xamante ni day mel ni tali bi ngay tëdd di ko godrone yoon wi ngir mën cee jaar normal pour mën a àgg ci dëkkuwaay bi. waaye loolu loo ciy def rek na demee noonu. bu boobaa dina jëfal àdduna lu toll li mu fi sax, jëfal ëllëg lu toll li muy sax ëllëg. wa amal li uxra qadra ma tabqa gada fiha li ko sëriñ bi wax. waaye nag li ñu war a lijjanti àdduna mooy jëfi àdduna ak jëfi àllaaxira. lan mooy jëf ngir àdduna ak lan mooy jëf ngir àllaaxira. ndax bu ñu nee jëfi àdduna, ndax bu ma jógee dem di commerce ji rek loolu àdduna la, su ma jógee dem jàngi xam-xamu technologie bi pour am solde ñi di ma fay, ndax loolu àdduna ko tax a jóg. ndax saa bu ma jógee jël marchandise dem jël jiw bi rek dem di bay rek léegi maa ngi yëngu ci loolu pour àdduna la. ndax àdduna day tënku rek ci diggante bay ak napp ak sàmm ak fonction yii ñuy def nii pour am alal. ndax loolu mooy jëfi àdduna. bu ñu nee jëfi àllaaxira ñu ne ko mooy julli ak woor ak jàng alxuraan ak sikkar ak nangam ndax noonu la wala dañu ko jaawale. mel na ni mbir mi ëpp na lool. àdduna ak àllaaxira wenn yoon la fi toll, wenn yoon dañuy jaar pour jëm ci àdduna, wenn yoon woowu la ñuy jaar pour jëm àllaaxira. yéen yi képp na ci la wute yàlla, yéen yi ci la wute yàlla. loolu daa mat dégg ba tey xam ni yoonu àdduna nga ne yoonu àllaaxira nga ne amut. yoon bii ngay jaar pour àdduna ci ngay jaar pour dem àllaaxira. àllaaxira tekkiwu dara lu weesu àdduna ay bés la. yaa ngi tàmbalee samedi dimanche altine talaata alxames àjjuma bis mu jàll dafa am bis boo xam ne mooy dernier bis boobu la yàlla taxaw àtte lépp léegi al yawmul aaxir loolee teg bis bi mujj ci bis yi. waaye wenn yoon la. loolu yi saxaaba yi daan jëfit moom lañ gis ci maggi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa. ndax da ngeen di xam ne Sëriñ Saliou dem na ba ak mujjam ginnaaw bu mu amee 90 ans mu xalaat ni suuf sépp ku ko bëggoon a bay, suuf si xel ko sépp ku ko bëggoon a bay muy 45 000 hectares ku ko bëgg a bay nooy def. ñu ne ko loolu boo amoon lu mat 200 tracteur danga ko mën a bay. mu jënd 200 tracteur. ñu ngi ko jëndee woon ci milliard manqué tuuti 900 et quelques millions. benn tracteur bu ne ñu ngi ko jëndee woon 4 millions 400 mille. te da ngay xam ne nit ki dund ba am juróom-ñetti fukki at nga xam ne lenn luy jar 200 mënatu ko lekk buy langi-langi lu toll xanaa àdduna taxut. ku amul gis da nga xam ne àdduna taxut. dafa xam ni liggéey jaamu yàlla ak jàngal nit ñi na yoonu yàlla, jàngal yoonu yàlla moo tax muy def loolu. kon jullit bi lu ne rek war na saa yëngatu, na bay, na sàmm, na commerce, na jàngi xam-xamu technologie, na def lépp lu ab tubaab def ngir àdduna na ko def moom ngir wute ko àll yàlla, na ko def ngir wute ko yàlla. ndax da nga xam ne ka jëkk a xalaat ba avion bi mën a naaw ak li muy jariñ àdduna bi bu fekkoon ab jullit ko xalaat te jublu ci yàlla képp wan yow lay am. bu boobaa da ngay xam ne bu yonente jàlle moo ci topp. moo tax lu mat di yëngutu la di ko bàyyi xel ni yoon wii ñuy jaar pour àdduna ci li ñuy jaar pour alaaxira da nga koy def nag yow ngir alaaxira te defoo ngir àdduna. kon jullit na yëngatu ci lépp ngir am ko bu ko amee mu wute ko yàlla. kon différence bi ci diggante kii wut yàlla ak kii wut àdduna ci pas-pas la nekk xol. kon jullit bi ak yéefar bi li ñu wutee ci wut
mooy yéene ak yoon wa ñuy jaar it danañ ko wóote tuuti ndax yoon wi mooy yéefar bi wut àdduna day mel ni kuy taxan guddi rek lu mu am baax maam wor yi muy wor ak càcc ga bu ko wóoreen du feeñ rek léegi dina war duna sàcc. jullit bi nag yàlla lay xool ci lu maa doon du wor du sàcc du mel ni kuy taxan guddi day wut alal ji di ko sellal ba noppi bu jotee delloo ko ci yoon yàlla ba noppi xam yéen nag ni suñu borom xam nga damay wax ni sénégalais ñu bëgg teraanga lañ koo ci gis mi ngi ñaan lu ay milliards te bu jotoon it daf koy daal di joxaat nit ñi da koy teral nit ñi rek teraanga bi lépp waaye nag lañ dul bàyyi wala xel jamono bu nag mooy ni yàlla alal ji nga financé defal nga ci ay jàkk yóbbu nga ko ci daara dem nga siyaar yi sëñ ba mu bëgg ñaan la ci amul morom waaye yàlla bala moo xool alal ji fi nga ko dugal la muy jëkkër jël mooy foo ko jële bala moo lijjanti fi nga ko dugal foo ko jël lay jëkkër lijjanti moo tax loolu lu mat di bàyyi xel nag ndax fexe ba ni daal naa am milliard rek ndax moom sëñ bi moom nitu yàlla la ñëw naa siyaaroo ko siyaar bu am solo mu bëgg lool ni ma yow mu di saw nga bu baax nga naa nga ma lan may ñaan nga jàpp ne jàll nga waaye fekk ne yàlla bala moo lijjanti foofu nga ko dugal la muy jëkkër lijjanti mooy fan la jóge loolu la ma di xëy kon jullit bi ak yéefar bi foofu la ñu wute muy danañu ànd di wut àdduna waaye jullit bi pas-pasam àdduna ji àdduna taxu koo jóg da koy wut ngir liggéeyal ci yàlla ci biir loolu it dañ ko cay xàmmee mooy du taxanum guddi du def lu mu jot rek jël am na yoo xam da ko fi bàyyi kon yéefar bi moom day dajale di dajale ba dee ñëw bu dee ñëwee ña ko doon duñ ko ci gërëm duñ ko ci sant ndax wutal lu leen ko bopp la ko doon wutal yàlla leen ko jox ñoom jullit bi nag li muy wutal yéefar bi mooy jamono bu ne mën naa sonn ci dajale ba dajale milliard waaye noonu ma ko dajalee mën naa xëy mbaa mu gont joxe ko ci yoonu yàlla pas-pas yooyu ngir xam ni aw jiwu la wu muy ji te day sax kon jullit bi nga xam ne day yëngutu ci àdduna te bu ci dajale woon fukki milliard teg ko ne ñu mën koo delloo ci yoonu yàlla kooku kenn du ko tuddee ku gudd ay mébét waaye itti ju kawe la am Sëriñ Saliou dajale na lu mat fukki milliard soppiwul mbuum yi mu daan sol soppiwul col gi mu daan soppiwul li mu daan jëfandikoo soppiwul fi mu daan tëdd ñu xamee ci ni kon lii wutu ko ngir àdduna ndax àdduna lekk la ak naan ak col moo ci ëpp solo bu xasee jàll la ngay wutaat la ngay dajalewaat kon leneen a ko tax ji waaye doonatul àdduna rek ci la ñu xamee ne léegi li ko taxoon di yëngatu doon àdduna daf doon dana wane aw yoon li ma jublu wax daal mooy yoon wi lay may am koom mbaa mu lay may daraja mbaa mu lay may doole bu daqoonti wut ak yoon yàlla rëdd rek jaar ca ngir nga am ndax yonent bi dafa wax ni jullit bu am doole moo gënal yàlla jullit bu néew doole ñu ñëpp nag baax na waaye bi ëpp doole moo gën al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi taala min al mumini al daif wa fi kullin xayru jullit bi am doole moo gënal yàlla jullit bi néew doole ak donte ñoom ñaar ñëpp baax na waaye jullit bi nag saa bu xamee ni yoon wi muy jaar ngir am alal mbaa mu amee ci pouvoir mbaa mu amee ci nangam sàngam bu ko wóoree ne wuuti na ak li yàlla rëdd na des di doon faqiir moo gën ci moom muy am boo xamante ni dëppoo dañu ko yàlla bëgg a dafay sonn te suñ boroom dafa digle ci alquran ni wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa lu ngeen man ci force ci wut ci doole na ngeen ko waaj ngir seen diggante ak yéefar lu ngeen mën a waaj te ku ne xam ne alal doole la xam-xam doole la pouvoir doole kon jullit bi na ko wut ngir jàmmaarloo ko ak yéefar yi ak ngir taxawale ko dina